Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. yéen kay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf woppi coronavirus ji ak li mu yàq ci koom-koomu réew mi bu doon feebar la Le Quotidien nee nañu Macky Sall gis na vaccin ba koy faj ubbil yéen kay bi démb ca jam ñaajo fa la woote woon ab conseil présidentiel dim ndaje mu jëmoon ci nasi pexe ak xoolee xalaat yu ñu mën a yëkkatee économie nationale bi mbas mi nërmel croissance économique bu Sénégal bi ñu ne ci 0,7% ci la jëm ci njeextal at yi ngir loolee dak yéen kay bi nee nañu état bi mi ngi lijjanti 14 milliards 712 millions mu tënku nag ci plan d'action prioritaire journal L'Info nañu président de la République Macky Sall pexe yi muy nas bu jooyee li mu bëgg moo di fii ak 2023 croissance économique bu Sénégal di ndëgër laayu réew mi ci wàllu kom yegg ba ci 13,7%. La Tribune nañu fukki junni ak juróom ci ay milliards moom la président yi teewoo ngir sauver Sénégal Mountaga Sy njiital APEX yéenekaay bi nañu xamle ne démb ca ndaje ma ne identifié nañu lu mat juróom-ñetti fukki projet investissement ci juróom-benn secteur yu ñu jàpp ne farata la Le Témoin wax ñu ci xët mu njëkk ne njiit réew mi Macky Sall ba mu xamle démb ne lu jege 15 000 milliards moom lañu soxla ngir mën a relancer économie réew mi di gën a fay ne terre bi mu di train express régional gi ñuy séentu ci réew mi bu yàgg ba léegi dina tàmbalee daw déwén Témoin tegal ñu ci ne ay dige ki mosoon rek mooy ki koy gëm yéenekaay bi nañu président Macky Sall wax na it ne moo ko gouvernement li ñu liggéey ci wàllu inondation yi ci réew mi atum 1960 ba suñu jonn yàlla tey amul benn gouvernement bu ko fi liggéey Sud Quotidien nañu yamu ca ne dem na bay wax ne ñoom jam leen naa ni ci inondation yi du yomb jàpp na ne seen ginnaaw bandang ci inondation yi pare na moom Macky Sall ngir débat ci ak képp ku ci bëgg a débat ci réew mi L'Observateur mel ne ku naan ñu ci xët mu njëkk débat bi du ko jar li tax journal bi nañu moo di bari na ci réew mi ay barab yoo xam ne ba fa waame ga jaare def na fay dégâts barab yooyee boo fa delloo melokaan wu jéggi dayoo nga fay fekk ndaxu xayadi muy ca Kër Massar di ca Sicap Mbao di ca jàmm gën ak tig-tigal boobee askan wi génnoon seeni kër ndax ndox mi coono bu rëy la ñuy dund ngir mën a delluwaat ci seen biir kër yi ndax salte ba leen fay xaar li président de la république wax démb ca jam ñaajo te mu ñeel taxawaayu gouvernement ci inondation yi Soleil national xëy na ko ci xëtamu njëkk journal bi dellu si waat na it ci xalaat yi président be ci démb ca ndajam conseil présidentiel ngir suqali koom-koom gi les orientations de Macky Sall la ko tudd Sud Quotidien tuddee ko plan Macky Sall seen gis-gis wute lool ak bu Enquête dinaekay moom li mu gis ba bindu ko moo di Macky Sall yoon yu mu bëgg a jaar ngir relancer économie bi ubbi waale na ca weneen yoon wu jëm ci privatisation Source A nañu bu moytuwul nag pexem yooyee dana ca wet ne moom Macky Sall dafa mel ne ku yeewoo saw bayeer yi di yeewoo penku partenaires yi li ñu soxla dëgg-dëgg Source A ne nañu moo di ak leeraange di transparence gu mat sëkk ci seen alal ji ñuy dugal ci réew mi njiitam ab gorom di Mansour Faye waxal na Ousmane Sonko wax ju ne weng Vox Populi ñëwaat ca wax ja ci xëtamu njëkk Mansour Faye nee na Ousmane Sonko li muy bari wax ak li muy rëy làmmiñ am na ci loo xam ne du ko wax mu ko mu ne am na bés Ousmane Sonko ci jëmi boppam moo ñëw ci sama bureau di ma raamal ngir ma may ko audience recevoir ko Mansour Faye ne bi ma ko recevoiree ca la ma doon wax am na ci loo xam ne mi ngi bëggoon ci ma defal ko intervention ci président Macky Sall mu ne te loolee Ousmane Sonko du ko weddi ndax ba muy am ci kanam mooy témoigné la woon du ma dugg nag ci détails yi waaye moom Ousmane Sonko xam na li may wax ñu wax ci dem gi Idrissa Seck demoon seeti xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou Les Échos xëy nag ñun ca ngan gaak na mu fa amee ay kàddu yu xalifa général des Mourides yëkkati jëme ci Idrissa Seck di ko xamal ne lu ne mën naa am yàlla mooy def moom mooy dindi yéenekaay bi nañu moom Idrissa Seck nag ba mu génnee genn kàddu la wax journaliste yi moo di namoon naa leen ki wax ak taskatu xabaar yi yéenekaay bi nañu moo di Alaaji Malick Gakou ma àndoon ca délégation ba nee na leen noppi wuñu dañuy liggéey dafa ami jamono ngir jëf ay jamono ngir wàcc ci terrain bi ay jamono ngir toog di xalaat amit jamono ngir communication jamono ju ñu ci tollu rek lu mu laaj ñu jox ko. Savon de Marseille. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.